bataaxal bu gudde nii Mariama Ba ci tekkim maam Yunus Jeng ak Aram Faal saar 1 Aysatu jot naa sa bataaxal fekk ma ci nattu ni ma lay tontoo mooy wettalikoo kaye bii lu ma xalaat def ci ndax yàgga deeyoog yow tax na ma xam ni waxtaanay dund bi gor day giifal naqar Aysatu sunu diggante dug tàndale sunuy maama jëlloo woon ni sàkket daan diisoo bés bu yàlla sàkk sunu yaaya ku ca masaana am rakk yaag say moroom a koy xëccoo boot maak yow noo jàngandoo alxuraan daan ànd ca mbeddum xeer mooma aayoon lool ci dàll ak sër bëñ sax bu nu ko masaana foq nooy bokk pax mu nu koy suul te naan jinax am bëñ bu rafet te jox nu bëñ bu ñaaw su at yi demee nimse yi naax saa it pàttaliku yi dara jógu fi ñoom laay bànneexoo ñoo tax sama àddina saf xorom di la fàttaliku nag la woon lépp delsi teewaat ci sama kanam ma gëmm sama xol dekki may yëg ñuy dem di ñëw tàngaay baak leeraayu taalu matt ya màngo xayli bu saf sàpp ak kaani ku xàmp tàqamti ku jox sa moroom ma gëmm mu mel ni nataal yuy feeñ ak réer sa yaay ak xeesaay baak ñaq wa muy génne ca waañ wa janq ja rooti woon ba jiit lay ñëw tooy xepp ak seen coow lu bari bu àddina dee yoon noo ko ànd ba nuy xale ba nii nu nekke mag xam xàmmee démb meññ tey nu bokk jikko xarit ay xarit ñetti yoon laa la woo démb nga fase tey may tenj xarit Moodu dem na xawma sax nan laa la koy waxe jaam xamul ëllëgam ëllëgu yàlla day xëy dikke ko nu ko soob te waxtu wa mu ko soobe bu dajeek sunuy bëgg-bëgg muy bànneex bu dee safaan ba muy naqar te li ci ëpp safaan ba lay doon dal ci sa kaw te doo ca mën lu dul dékku noonu laa dékkoo téléphone bi salfaañe sama àddina ma fëx ni yulub cib taksi sama put gi wow koŋ sama dënn bi ni sekk mel ni lu ñuy saañ may gën di fat lu oto bi dow ma xeeb ba ni saraax loppitaal ak xetam gu nëpp gu sedd egsee guma ñu daldi may wër ñu ma xam ak ñu ma xamul kanam yu ñagas ñiy jooy ñi di ma dëfal ci cëtëng wii ñu teewe te mënuñu ci dara lu dul muñ couloir bi nu aw gudd ba ni du jeex nuy dem ba ni yulub ci benn néeg ci néeg bi benn lal ci lal bi néew bu ni maaw ñu muur ko darab bu weex nga gis xaat ni kii bokkatul ci way dund yi ab loxo buy katkati muri ko ndànk simis bu boxoñoo bi ubbeeku kii kay Moodoo dënn bu jëxam bii ni tekk ba faw jëbuleel bi gémmiñ gu xawa ŋaan gi Moodoo ndeysaan kanam gi ne ràpp nga gis ni metit ak mbetteel la deewaale
ma bëgg a jàpp loxo bi am ku ma téye ca laay door a xàmmee Maodo Ba xaritam mu naan ma sa dum xol bu gaaw a ko bett ci biroom fekk muy fite sekkarteeram benn bataaxal kooku am xelum daldi may woo ma ñëw ca saasaak ambulance bi bés nanu dënn bi may ko ngelaw ci gémmiñ gi dara na mu wax loolu ma xalaat li wolof naan boli gu xët tiim na doktoor li ñuy wax lépp nag mel ni gan ci man xamatuma fu ma ne ni yàcc waaru ci diggante dund ak dee diggante tës-tës ak tekk ni mu gaawe bés xol wal ci gémmiñ lu yooyu pexe mën ci dogalu borom bi dee du dara lu dul yoon su sew su jokkale ñaari àddina bi yëngoog bi ni tekk bëgguma lu dul xalangu ci suuf waaye mag mu toll ni man sama tànk yi sanax mel ni wëttéen àttanatuñu ma taxaw dëgërloo sama kurus di wird sama ndigg li mel ni kuy matu ma jaxasoo fu ne sama xel mi jëm fa ñii di ma yedd ñii di ma waar saari alxuraan yi dal man ma gëlëm xawma lan laa war a def samay jaar-jaar yi ballaat ci sama xel te wutuñu fi dara saari alxuraan ju màgg ji kàddu yërmande yu rafet yi ñu may dëfale lu ci ne ma war koo déglu Mawdoy wax rekk naan kéemaanu juddoog bànneexam kéemaanu deeg kumpaam diggante bi nit ki dund fi wërsëgam rekk dem mu jeex nii ma ni xaj di ko xool muy wax di ma niru ku gën a njool gën a sew ni curux ci buluus bi bët yi xonq coy di firndeel 40 at yi mu xaritoo ak kii dem tey ma xalaat ne loxoom yu rafet yu yàgga faj yii tey dey li ñu ëmb ci xam-xam ak cofeel taxul ñu mën a wàllu xaritam bi xam li ko dal ba mën koo musal ci dee